بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما
يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا. السلام عليكم. bokk yi fi teew yëpp baal leen ma nag dama soj ñëpp a soj ma soj ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp ngir yàlla ak yonent bi ak guddi gi guddeem la daan nañ ko def mu mel na rekkit nu ngi ñaan yiw wi ko yàlla jox yëpp kenn bañ leen ci ëppale yal na yàlla taxawu leen te taxawunu tabarkalla toogaay yi yàgg na metti na waaye jar na ko bu baax a baax te itam rek tabarkalla ñuy sant mag ñi nga xam ni ñoo jiitu orienté ñu ba nu agsi fii ngi leen di sant bu baax a baax tabarkalla mag ñu baax la réew mi am mag ñu baax waaw xëy na nag boo dee ndaw doo ko xam wante mag ñu baax la réew mi am tabarkalla am nañ ci maam bu nga xam ni Mor Xuja Kumba lañu ko daan wax moom la jaan ja mattoon ca mimbar ba Qaadi ma jaxate kal def ci way bu amul moroom mu mel na nag ba léegi bu nu bëggee jariñu dañuy boole xam-xamu jamono ak seen xam-xam ñoom loolu rekk mooy li am solo dama jot benn note sànq benn mbokk wax ni noonu Maodo waxe ni dafa poñe yàlla mu ni najaayam daf ko wax ni ko moom d'accordul ci loolu ma ni ko seen najaay mënul gàgganti Maodo ndax Maodo maftuuxun alayhi la te seen najaay nag ferul iji loolu mooy li ci nekk tabarkalla mag ñi seen xàmme àggoon na ci ndaw lu wax rekk ñu xam foo jàngi ndaw lu wax rekk ñu xam foo jàngi loolu àggoon nañ ci tabarkalla la sama maamu Saalum ba waxoon ba ñu dajee ca pénc ma ni ko yow nag fa nga xeew yaa nu gën a xeew kon nag kaay seeti Malick moomu ñuy wax ba mu demee ba dellu si ñu ni ko nakamu mu ne xam-xam day
fa ñu koy jaay benn ñu jaaye ko daraja walla ñu jaaye ko xalal waaye moom nag fa koy maye waaw loolu mooy li nga xam ni moom lañ fi fekk di ko booleeg yi ci des yëpp waaw mu mel na rekk dañu toll ci jamono di wattandiku lu nu xamul ñu di ca xuus du baax waaw waaye lu nu xam nag ñu jëfandikoo ko te itam nit mënul dund te orienté wuñu ko loolu mënul nekk waaye ki lay orienté na xam li muy wax lan la loolu mooy li am solo mag ñi ndaw lu ñu mës a dégg nga wax ñu xam ku la jàngal waaw tabarkalla ndax rekk may def ci ànd waaw may def ci ànd mu mel ni kon guddi gu mel nii li ko sabab mooy fàttali xëy na nee ñu sax bidaa la waaye du bidaa ndax fu ñetti jullit daje rekk jàng fa fatiha dootul bidaa waxuma la tabarkalla bu fekkee turu yonent bi moo leen dajale loolu mënul nekk bidaa